dal leen ak jàmm ñu xëy tàqani yéenekaay xëyandoo tàmbale ko Vox Populi moomee dikkaat na rek ci école sénégalaise bi naka gannaaw bi nga xamante ni benn ayu bés rek moo des naka ngir gone yi delluwaat ci l'école ba ministre bi laaloo naka lépp lu jëm ci njàng mi ak njàngale mi naka fixé na li nga xamante ni moo di priorité maanaam li nga xamante ni si moom la ñu war a njëkk a def nag nee na pour une école de tous viable stable pacifique et de qualité loolee nag Cheikh Oumar Anne moom la wax ni ki démb bi muy janoog taskatu xibaar yi nee na naka bëgg na ab njàng bu jàkk njàng boo xamante ni si jàmm ak salaam rek lañ koy def gannaaw bi nga xamante ni si li si des naka bareetul la dépêche yéene kaay ay kaddu Cheikh Oumar Anne la xëy fësal nee na naka man personnellement nag dinaa engagé wu ngir promotion climat ci njàng meeg jàngale bi mun a apaisé wu su ko defee naka gone mun a jàng du am benn problème yéene kaay bi naka dikkaat ci leneen ci jamono jooje moom l'observateur waxul loolu de waaye naka moo ngi tiital nag ñi nga xamante ni moo di waajur yi boobu moytu naka daanu dund lu métti ci ubbiteefu école yi ndax ci jamono ji naka dundu gi cher na stylo bic livre panier scolaire ak li nga xamante ni si daanaka dafa yokk ba yegg ci lool ndax ci jamono ji naka daanaka booy xool di nga def 400 000 ci ay frais yoo xamante ni si moo ngi jëm ci njàngum xale yi te jamono ji nag dëkk bi moom métti ba yegg ci loolu te def naka Cheikh Oumar Anne di ak ci biir yéenekaay bi nee na naka lu mu ci doon ne naka dina fexe rek ba jàppale ñi nga xamante ni ñoo yëngatu ci njàng ak njàngale su ko defee njàng mi bañ a am benn jafe-jafe njàng mi bañ a am benn gàllankoor loolee nag kàddu Cheikh Oumar Anne yëkkati démb bi muy janoog taskatu xibaar yi jógee ci loole wax ci wàllum politique mbirum Mamadou Diana Maître Sey Karim ak Khalifa ay histoire yu ndaw naka jëm ci wàllum amnistie le jour bi nga xamante ni si moom la Khalifa Sall doon attaqué naka loi instant boobee ca kanamu conseil constitutionnel lettre bi Senghor xaatimoon Amadou Cissé Dia ak amnistie bu Maodo naka yéenekaay bi xëy na ko fësal di bés bi le jour réaction jëm ci rado ak forum du justiciable ñoom nag addu nañ ci li nga xamante ni si moo ñeel wàllum amnistie ci jamono ji nga xamante ni Macky Sall moo ngi bëgg rek ñu doxal ab procédure boo xamante ni si ñooñu nag daanu leen delloo seenum ak yelleef ngir rek ñu mën a delloo ci li nga xamante ni si moo di langue politique gi waaye le mandat yéenekaay gisul loolu de nee na amnistie Karim Wade ak Khalifa Sall bi nga xamante ni bëgg nañ ko def boo moytu nag dañu dem ci maquillage des crimes économiques nag yéenekaay bi ne ab laaj la samp ndax nekku ne nag fan lañ leen doon toppee nag ak crime économique yañ doon def day mujjee neen loolee nag yéenekaay bi xëy na see samp ab laaj nee na nag am na loo xamante ni si kenn waxu ko ci projet yi tentative de division de l'opposition maanaam rek bëgg a xaajale opposition bi moo tax Macky Sall bëgg a def loolee waaye itam ay carte yi nga xamante ni war nañ koo rebattre ngir ñu xool nag ab procédure wala sax ab format boo xamante ni si dañ ko def rek ba xool nees war a def rek ba ku jégooga am ndëgër laaye Sud Quotidien desaat ci loolee nee na projet d'amnistie Karim Wade ak Khalifa Sall nee na Macky Sall mii am na lum si bëggoon ndax ci jamono ji nag dafa bëgg a tëj nag lëndëmal lépp lu jëm xamante ni si moo ngi ab xiini mbii ni ci li nga xamante ni si moo di troisième mandat enquête yéene kaay dikkaat ci loolu ak enjeu amnistie rancœur ak réalité politique na ci jamono ji nga xamante ni ñoom libéraux dañoo xaajaloo naka ci ab possible loi d'amnistie naka Khalifa Sall moom boo saa si tembe da doon calmer li nga xamante ni si moo di wuute ak ñooñu de yéene kaay bi di enquête moom la dal dee fësal naka quotidien yéene kaay dikkaat ci amnistie au Sénégal loi d'amnistie pour Senghor moom nee na Wade ak Macky nag c'est un moyen pour résoudre li nga xamante ni moo di problème politique ci politique Sénégal loi d'amnistie naka en faveur Khalifa Sall ak Karim Wade alerte yéene kaay moo ngi ci alerte nee na ab un événement au sein de Yewwi naka jàpp leen naka si biir Yewwi am nañ ci événement bu réy de yéene kaay bi xëy na ko fësal critique yéene kaay ne amnistie et retour au Sénégal naka ci nga xamante ni moo di Karim Wade débarqué na naka ndax fi mu ne nii daanaka la ca des naka bëreetul li bari ba yéene kaay bi di Tribune xëy di ko fasal naka moo di situation économique naka bu Sénégal yéene kaay bi ne naka am na si tiitaange de ndax banque mondiale moo ngi tiitaang naka du gën a métti nag dal Sénégal ndax dundu gu métti goo xamante ni si moo ngi yëpp seen kawte boobu ak léegi nag amagul benn solution boo xamante ni tegagum nañ ko Dakar Time ne déedéet puusal ma wax la leneen beneen étude boo xamante ne Afrique subsaharienne lañ ko defee problème bi gën a rëy nag moo di askan wi nag am nañ problème boo xamante ni moo di jotee ci wàllum courant grand place ne yéen ñëpp nag la ngeen war a wax waxu leen ko de ndax si jamono ji ñoom indien yi nag ñoo ngi caxat-caxatee feeraayu Sénégal fe anam boo xamante ni si kenn mënee su ko wax libération yéene kaay dikkaat ci beneen jiyee ci nga xamante ni moo am foofee ca kaw la ko foofee nag ab immeuble moo daanu ci kaw ña fa doon dund nag buñ am ñoo xamante ni si ñàkk nañ seen bakkan ñoo nga toll nag ci ñaar yéene kaay bi nag ki nga xamante ni moo di borom kër gi di Mamadou Sow ak ña fa doon dikk nag ak ñaar ñoo xamante ni si ay soxnaam ak benn xale nag ñoom nag mujjee nañ leen a génne ci décombre bi démb ci ngoon tardivement cay ñun fu ñu jëm ñoo ko déggandoo jàng